comme événement bii takkusaani ku tedd gi improvisation la dañu ko improviser doonul lu kenn waajal ba may jógee soowu di dem njum mënuma ni kenn len na ma fa yóbbu ku tedd ki daf ma ilham rek ma jóg ni njum ndeke ay mbokki kese fa nekk waaw waa njuma ngi ni ndekete ay mbokki kese fa nekk man leen dama gàlle naam waaye du tee ma xor-xoral loolu moo tax la boo tukkee dem bitim réew sax tin bi day tax alpulaar yi di la làkk bu ko defee nga dëkke naan man dama gàlli te fekk ñëw séq la fu nekk bu Mbàkke ji jàllee dem da ciy topp li topp ci sow ka et cetera may mbokkum ñëpp alpulaar yëpp dem nag ndekete woo dama leen na war a fàttali diggante Cheikh Omar Amirul Muminin ak ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul à travers Mame Mor Anta Sali Imamul Akbar war koo xamal ndaw ña ko xamul woon fàttali ko mag ñi ko xamoon ndekete loolu moo fa yóbbu 1 2 bi concerne sama mission universalité bi mbay ci sa wewu tànk ma war a tàmbalee Sénégal war koo wër ndekete foofu laay tàmbalee chaque lieu a un secret divin lieu bu nekk nag fu secret divin nekk ma war caa jël sama pourcentage ndax sama mission bi dafa nekk mission boo xamante ni bii révolution la ndax itam dégg ngeen may wax révolution pacifique ci domaine yëpp domaine religieuse culturel politique économie et cetera ci domaine yëpp lay révolutionner mais pacifiquement wala noo jàll kàddu gi war a jiitu mooy ñaanal kilifa yi kilifa donga yëpp mu Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir xalifatul am ñaanal mu yàgg fii te wér moo kilifa yi mu bokkal diine l'islam yëpp ak ñi mu bokkal allu Mbàkke Buso sànq bokk na ci samay wax ku tedd gi dafa jël mbiram bi mu koy tasaare dafa jéggi sant wi bi mu defee ci Mbàkke li mu ciy defee def Buso def li muy def ci Buso dafa continuer Fall Njaay Caxate Gajaga Jenn Mbaw fépp sant bu nekk mi ngi mel ne rek téléphone portable yi ak puce yi rek ku tedd ki noonu la def amee yëfam jënd ko ba mu jar bu tasaare ko ñëpp yërmande weesuwul wut lu jarub xasaayit ñu koy jal ba mu doon luy nuru nding lu ndaw nding xale yi ñëpp duñ ko xam nding mooy fu ñuy dajale ngooñ ba mu bari nding lay tudd waaye nding deel la ak keef deel ak keef mën nga cee génn dëgg mën nga cee génn dugg mën nga cee génne dekki ci ku deewoon ba noppi wala dogu deel ak keef lu ne mën nga cee génn waaye xoolal deel ak keef mooy la ilaha illallah muhammadu rasulullah naturellement parce que del 4 la keef 20 la 24 mooy la ilaha illallah muhammadu rasulullah mooy les 12 heures de temps de la nuit et les 12 heures de la journée Serigne Touba nag ndar kepp lépp fu dara nekk rek guddi ak la mu làmboo bëccëg ak la mu làmboo lu guddi làmboo am na yiw am na lu dul yiw bëccëg it noonu waaye yiw yàlla soxla moo tax suñu borom joxe ko noonu waa jaxani bil bishri kulla layli escot si góor la am jigéen la
bu dee góor a tafal leen ma gémmiñ gi bu dee jigéen bu ko kenn taf ajahani bil bishri kulla layli maha naharihi wa taba nayli waaw la joie de la nuit ak fu mu mën a nekk aku bëccëgam itam boo déggee ñu naan 24 heures guddi gi mooy jiitu toujours fukki waxtoo ñaari guddi yi mooy jiitu pourquoi yàlla dafa am tur wu ñuy tuddee al batinu am tur wu ñuy tuddee al zahiru loolu moo tax al batinu guddi nga koy jox al zahiru bëccëg nga koy jox loolu moo tax bi mu dee yàlla ba noppi nag mu amal gën gi mbindeef mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam batinam ci batinam zahiran ci zahiram ñu xool nag ku tedd ki bi mu ñëwee ci diggante boobu sharaatu bi shariatil mutahara billahi wal haqiqatil munawwara waaye lan la def nag diggante sharia ak haqiqa bu la neexee nga firee ko yoon wi jëw roppalaan fofal naaw bi jóge Ndakaaru jëm si fii Ndar wala bi jóge Ndar jëm Ndakaaru ak borom ñeenti pënë yii ñu koy tudde daamat te ñu koy tudde oto te kaw-kaw yi naan wata ma ñëw du nu mën a génn ku tedd ndax dafa nekk fépp yàllaa ko yóbbu fépp yaa maalikal mulki li wasanta duna jawan fil mulki wal malakuti dahra yaa allah wala yàlla naar yi ñi ci ëpp yaa allah la ñuy wax bu la neexee nag liaisonné ko am na voyelle couché ca kaw ca ñaareelu laam ga bu la neexee nga ne yàlla boo ko doon bind ci tubaab def ko ñaari el loolu wax da koy nangu waa Pape la maa jàll xam nga ma xam yàgg fàllu bismillah gaaw leen da ngeen di jóg taxaw leen ku tedd ki nangu leen ko ngalawa baay mbaay yaay maam mbaa bàjjan ak nijaay wecce naa leen ku tedd ki nangu leen ko ngalawaay yàgg naa leen wax ne ku tedd ki du maye dafay jooy Cerno rakk la woon ndaxam waaye Bamba da ko jaay waaye njëkk Cerno lool ba moom itam mu cay jaay ay doomam ak i sëtam taalibe yeeg seeni baay jébbalu jëfe ndigal mooy marchandise ma muy jaay loo ca jënd dalay lew dom yaa sa waa kër ndey ak baay moo gën ci ñun ndey ak baay waaye mbiram da koy jaay bu boole sa lépp jox ko raw nga fii ak fële waay dafa maandu bali ko jox rek moom la lay dencal waay ba saa taxaw mu ne la am lii la la yàlla fay waay dafa maandu bali ko jox rek moom la lay dencal waay ba saa taxaw mu ne la am lii la la yàlla fay waay ay waay sama gaañi kon yéen ñëpp ngeen jënd ci njaayum ku tedd ki te xeete yàgg ëllëg waay
maam jënd baay jënd bàjjen jënd kon kay jëndaale saw xeet jëndaale sa nijaay Ahmadu Mbakke Usmaan ndax yow li la jaay dan koy jaay man jati naw ma ko Ahmadu Mbakke Usmaan ndax yow li la jaay dan koy jaay man